Captain Petit Galet All Stars Saison 2. TCL par Omo Group. Captain Petit Galet All Stars Saison 2. TCL par Omo Group. TCL par Omo Group. Ah, en plus, elle est très légère. Nous n'avons pas besoin d'ambiance. Mohamed, sur scène, c'est parti. Xamni bam bay mamam Serigne Bassirou Abdou Khader bama tagal ngalay medaay Woto sene dolaje Xamni jile bayam Serigne Bassirou Abdou Khader bama tagal ngalay Meta Solo de vous pousser le micro et paquet Dio ya ni mawa Dio nou rit nyone la wakal Serigne Bassirou Abdou Khader Bama takal lolay Meta Yeah, Papa Jano na le, samodum
ngay jaay bo ko di balax di dem ke du la du ci jaati fe galal sun bam bam ma ne ko la yo ila la yi ma sunu ma chero fal do se boro wa de ngo ko te fe ko ko ma ana bay fali ana bay fali Bye. Dili baba yi bayo do ko sa ko do sa koro wone ko ko jo fe ko ko la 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 Sheikh Bamba Nan Wau Day Ya Wee Ya Wee Ya Wee Ya Wee Ya Wee Ya Wee Aja Nai Fale Kuska Yau Sama Gengote Wanyu Anano Dem Kuba Dem Chakabru Mam Sheikh Fale Diko Ziyare Bonjour, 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 Yeah, whoa.
mo se ya iko ne jike ju mo go re wo lu na la ulu ma la ma ro yo na wa la ro Some way I do not perceive me the power. Yeah, go, Wow. Telephone body no way to say I don't live. Telephone body no way to say I don't live.